abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy teelti rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne yàlla du teg kenn lu mu àttan. lu nit ki def ci lu baax dees na ko fay, lu mu def ci safaan dees na ko fay. yàlla sunu borom bul nu jàppee lanu fàtte wala lanu def ci njuumte, te bul nu teg coona kem na nga ko tege woon ña ñu jiitu woon, te bul nu teg lu ëpp sunu kàttan, jéggal nu baal nu yërëm nu. yaay sunu wéeruwaay, defal nu ndimbal ci way weddi ñi. suratul baqara aaya ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn. laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tuwakhidhna in nasina aw akhta'na rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala alqawmil kafirin. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki kem ni diineem toll ci lañu koy nattoo. bu fekkee ne diineem dafa dëgër ay nattoom day tar, bu fekkee ne diineem dafa woyof ñu natt ko kem ni diineem toll. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yubtara rajulu ala xasbi diinihi fa in kaana diinuhu sulban istadda balaa'u wa in kaana fi diinihi riqatun ibtuliya ala xasabi diinihi rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h34 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili, di so 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.